ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey nag ñu am mbégte dalal koo xamante ne suñu confrère la Mbaye Kouthia moom laa dalal fas yéene sekk ak moom waxtaan signature contrat bi nga xamante ne Awa Baldé woote woon na ko fële ci corniche ba nekk place lu Aby Ndour ginnaaw nag bi presse bi yëpp ñëwee pour def seen liggéey ginnaaw convocation bi ñu amoon ci seen diggante ak Awa Baldé Mbaye Kouthia dafa ñëwoon pour ku nekk xam na ni moom moo yor seen boobu di Mbaye Lambar TV ñëw pour def liggéeyam Aby Ndour ne du fa dugg alors loolu nag nekk loo xamante ne dañ koy ñaawlu parce que bëri na ñoo xam ne ci presse bi lañu bokk te dañ leen ko def muy loo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax ndax Aby Ndour mënul dem sans presse ndax saa su nekk daf ñuy soxla te itam ñu nit dañ koy soxla waaye luñ ko soxla lim ñu soxla yaakaar naa ni moo ko ëpp foofu ndax kenn mënta dem sans presse alors Mbaye maa ngi lay nuyu di la masawu ci li la dalaale suñu confrère. waaw maa ngi leen di fay yéen ñëpp maa ngi leen di fay di leen fay mais loolu amul problème man xam nga la moom fa indi woon Pawlish moo ma woo ne ma xanaa yëgoo affaire bi man sax yëguma ko woon wax dëgg yàlla parce que Awa Baldé démb gisante nañ mu nekk ku baax ku ma jox cër dama ko jox cër parce que dafa diñ xam boppam comprendre nga bi ma waxee bi ma nee am na lu may waajal tey Ousin woo ma ba këram nga xaw ma kii Pawlish woo ma ba këram laa añ naa ne ruy laa fa añee non bu leen dugal waaw man maa commandé ruy foofu waaw teg ci ruy bi man sax maa njëkk a def vidéo tey ba TikTok yëpp tey si man lañ gisee information boobu yàlla ak Pawlish ak Awa Baldé moo tax ma def ko xam nga bi ma nee ko fan la ñu ne ma restaurant kooku may bañ a tudd la Aby Ndour yaa ko tudd waaw bi ma nee restaurant bi ma ne est-ce que naa dem loolu laa wax ma ne ko mu ne ma xanaa da nga kaa mos a tooñ ma ne ko kooku amu numéro c'est ku ma ak moom wax man ku ma yëg ma yëg la ku ma yëgul yëguma la faale wu ma kenn sama àdduna yàlla yonanti bi sama yaay ak sama papa yéen ñi maas xam na ma yow xam nga ma faale wu ma ku may dund ku may tiim sama àdduna faale wu ma ko faale wu ma kenn man yëguma kenn ba loolu moo indi moo da ngaa dof parce que man yëguma nit faale wu ma kenn ñu njëkkee Radisson ma ne ko nañ jàdd fi ma añ ñu dem Radisson ma añ bi ma añee ba pare ma insisté waat si Pawlish ne ko bëgg naa jël trop mais foofu moom mu ne nañ dem ma dem ba foofu dugg ñëpp dugg gomi dugg nga Paco dugg na man ma dugg ak Pawlish parce que maa indi Pawlish léegi ma taxaw moom mu woo Pawlish moom moo woo Pawlish ñëw mu xool ma nuyoo naa sax léegi après mu ne waajoo yi ne ma génneel ma kii fekk maa ngi am appel di waxtaan mu ne ma génnal insisté ne kaay wuy fee ma ne ko lan la man xamal la génnal waaw kooku génnee ma comment ma ni sama xel c'est la première fois sama fi ñëw xaw ma foofu fii xaw ma fa man sama téléphone laa yor kenn jàppale wu ma maa jàppale sama bopp nit ñi soo leen mayul seen vie ñuy am état tegul leen loxo xale yi ñu yor si bi état tegul leen loxo kenn tegul leen loxo fu ñuy dem dañ leen a war a yaatal du si man kese dañ leen a war a yaatal parce que seen vie lañu am seen vie yooyu lañuy dundee kenn jàppale wu leen man su nekkee benn téléphone bi laa yor kenn jàppale wu ma si yaay kenn jàppale wu ma si papa li may am ñu bëgg ma ko xañ damay rayante ak yow fu mu yem neex moom faale wu ma ko parce que Youssou mi nga xam ne moom moo tax mu mel ni mu doon ñoom ñu mel ñu doon ku ma respecté la dama ko respecté Youssou suy répété su daan répété xëy na fonk ma moo tax ma daan toog tey laa koy doog a wax Youssou répétition man rek maa fa daan dugg Futurs Médias ñaata employé fa nekk kenn dafa sañ a dugg fi Youssou Ndour di répété kon fonk ma moo tax ak yëg ma
ak yërëm ma ak li ma daan xamal àdduna comme ça moo ma yëg faalewu ma kenn woo naa Birane sànq jotuma ko ma woo Kara ma ne ko lii la ma kii def man lan laa ko def ku mën a génnee lan laa fi def lan laa ko wax suma taseeg moom sax su ma ko nuyu sax du ma fay lan laa ko def defuma ko dara waxuma ko dara musuma ko wax dara musuma ko def dara gis rek laa am naw bu may am si moom sax parce que li mu bokk ak Birane Ndour sama xarit ki nga xam ne moom laay suturoo ki nga xam ne moo ma sigil ki nga xam ne bëggul sama rongañ saa yu sama rongañ këppoo mu woo ma dalal ma kooku laa ko rusee mais su dul woon loolu andiwu ma fa moomu programme bi programme Awa Balde la moomu ko moom rusoon na waroon naa rus sax di def lii waroon naa rus di ay dàqaa kii moomu programme bi foofu xanaa tey la ko nit ñi xam kenn xam ko kan moo fa xam man damaa faale nit Birane kii non jooy ma sax dafa ma ne jooyloo moom non wuy ma nit da nga koy respecté mu respecté la man daa am fu ma ko teg parce que Youssou ak ñi mu bokkal ak Birane man lu may def si foofu Birane laay xool Birane am na fu ma teg Ndiaga Ndour am na fu ma teg Bouba Ndour am na fu ma teg ñoom ñëpp dañ maa am fu ma teg may wax ak ñoom kii may jaxasoog ñoom comme lan nga su kiiwee xaw ma lan laa ko def na ma